cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. romb ñépp tànn la def nii nga mel sëriñ bi la saf. cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. yow mi xel yi jàpp. bismillahi rahmaani rahim ange billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla nañu ko Serigne Saliou Mbacke fayal maa ngi siyaare bu baax a baax mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp waaw di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacke xalifa général des Mourides ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te gën a wér. noonu la ñuy siyaare itam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ñu ngi koy siyaare bu wér di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di siyaare itam suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou ndigal cuun moom Cheikh Béthio ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér màggal gii ñu dëkkmal yàlla na ci dajeek ay ndam ak ay tawféex ñu ngi siyaare ñëpp di leen baalu àq di leen baal àq ci at mu bees mi ñu génn di wax mbokki taalibe yi ñuy topp ak mbokki internet yi ñu ngi tuub bu baax ci gëj a def émission bi waaye suñu coobare yitte yu bari rek moo ñu tënkoon ba tax na dellu si nañ di leen defal seen émission bi ñuy wax cant gi waaw nuñ ko daan defee tey nag ñu dalal suñu mbokkum taalibe di ab Baye Fall Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbaye moom la ñu dalal dëkk fii Géejawaay di ab Baye Fall di ab sikarkat di ku Serigne Touba dimbali ku ko man lool moom la ñu dalal ngir ànd ko ak yéen waxtaanee jotaay bi comme nañ ko daan defee kon bisimilah sëñ Bara ñu bàyyi la nga nuyoo daal di yëkkati soo nuppee ñu daal di dugg ci waxtaan wi ak sëñ Touba. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba Xaadul Musawa awuzu billah bismillah inna wali yàlla sadid lisaani nawir janaani safil amaani wazid baraay noo ngi siyaar bu baax suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Mouhamadul Mountakha di xalifatul am di ko ñaanal mu yàgg ak wér di siyaar bu baax xalifatu tamit maam Cheikh Ram Fall sëñ Cheikh Fall jëmb di ko ñaanal yàgg ak wér di siyaar bu baax suñu buntu ci Serigne Touba di sëñ Abdoul Karim Mbacke moom sëñ Fallou di ko ñaanal moom it yàgg ak wér waaw xanaa dañuy yëkkati rek biratu ci turu yàlla wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama ma jokkañ waaja daaway gën ji yonen ba yonen fal ko muy xut bu boromam li tax way wi wolof ta waroon di yaaram dama nar jaaya jàngul xam boromam ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may gewal sañ naa wëreeluy kañ boromam ma net li fii jaloore te sulli ay ndam te wax xar baax yu tax ñu xam boromam jërëjëfati borom Touba Xaadimu Musawa akasa sëñ Bara maa ngi lay bëggee bu baax a baax yëf yi neex na lool sax waaw kon dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi waaw li njëkk a bëgg a xam rek mooy moom sëñ Bara moom kan mooy sëñ Bara waaw sëñ Bara moom mbokku taalibe yi ñu ngi ko gënee xamee ci Lamine Bara Zikrullah waaye sama tur li ne samay carte d'identité Mouhamadou Lamine Mbaye la dëgg la ndeysaan waaw juddoo Pikine yaroo fa màggee golf jàng nañ tamit école française dem nañ université Gaston Berger bu Saint-Louis fa la nekkoon ba fi mu ne nii ñoo ngi INSUP Afrique tamit nu war fa eggalee licence 3 marketing communication nag suñu tuwaay eggale amiin waaw di koo xamante ni tamit dañoo judd ci yoon bi suñu maam daa liggéey Sëñ Tuubaa sama maam bu góor bu jur sama waajur bu jigéen Sëñ Tuubaa ko téye ci loxoom tudd ko waaw sama waajur bu góor tamit moom di xaadur bokk ci kër si Cheikh Sadou maanaam ñu doon ñoo xamante ni ñun yëngu ci yàlla rek moo ñu war waaw yëngu ci yàlla rek moo ñu war waaw daanaka nag xàmmee rek nekk ci sikar si
xamee rek Serigne Touba def ñu bëgg ko mu doon suñu yite yëpp ba ñu yàgg ko ànd ak ay mbokku taalibe ba ñu gënee doon tànk ba nii waaw. noonu daal la demee. akasa sëñ Bara waaw kon ñoo ko déggandoo xàmmee rek daal di ciy tàbbi kon daani ko du jar ñuy dugg ci kañ nga ci dugg ak yooyu ndax li nga wax dafa leer nañ maanaam yéen da ngeen cee war a ne nekk ci. waaw mu mel ni li nga xam ne moom la ñuy bëgg a laajteewaat rek mooy sëñ Bara ndax am na ay projet ci sikar bi muy def waaw am na ay projet wala am na cassette wala def na sëngal wala yu demee noonu. waaw jëriñ ndaxte boo seetee am nañ son bu ñu njëkk a def 2010 daanaka jamono boobu sax kii wuñ ci woon sax noonu daanaka dañ doon sikarantu nii rek. 2010 defoon nañ benn single. waaw ba bu yàggul def nañ tamit benn single ci Soxna Jaara Buso tuddee ko sargal Soxna Jaara def nañ tamit benn madda ci natoo di kerkeraane bu Cheikh Moussa Ka def nañ tamit bu yàggul benn single ci Sëñ Abdou Karim Mbacké te jamono ji sax ñooy woon ci tournage clip bi te am nañ si yaakaar insha allah ni avant màggal gi dina noppi bu soobee yàlla am nañ yeneen ni projet yoo xamante ni tamit mooy ci kanam. waaw ndeysaan am nañ yeneen projet yu nekk ci kanam waaw si kat maanaam sëngal bi nga def ci Sëñ Abdou Karim Mbacké te préparé clip bi moom est-ce que mën nga ñu ci ñëwal tuuti. maanaam ci sikar bi ci jëmmi sikar bi waaw waaw. Baay Karim Mbacké bala ay saay borom Baay Faal yee Baay Karim Mbacké bala ay saay borom Baay Faal man de way naa Baay Abdul Karim Mbacké balaay borom Baay Faal yee Baay Karim Mbacké balaay borom Baay Faal yee bismillah noo ngi door ñu tàmbale ci borom di ndenge Baay Karim Mbacké balaay saay borom Baay Faal yee yaa di naaru maam awa fay yaram dem na njaboot gi weet na Baay Karim Mbacké balaay saay borom Baay Faal jam ñaa ngi lay woo man ma di lay woo bokku lay woo mu yono yaange Baay Karim Mbacké balaay saay borom Baay Faal borom nindi yaay borom bogo borom jëf jal borom Baay Faal yee Baay Karim Mbacké balaay saay borom Baay Faal akasa balay saay borom Baay Faal waaw wax nga dëgg de maa la ko wax mooy borom Baay Faal de Sëñ Abdou Karim ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom it di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér waaw mais bëggoon nañ xam nan ngeen ànd ak moom Sëñ Abdou Karim ndax gis nañu ni jamono fi mu toll li mu récupéré ci ay ndaw defar leen danoo bari te bëriwaane ci ndaw yoo xam ne da nga daan nekk ak ñoom ci gox bi maanaam ñu yoroon yenn melokaan yu doy waar yi waaw yu doy waar yoo xam ne da nga daan dem ba seen waajur yi dañ daan génne seen xel ci ñoom mais gis nañu ni képp koo xam ne soobu na ci Cheikh Abdou Karim Mbacké rek day daal di yor benn melokaan bu yéeme bi dëgg la ndeysaan ndaxte moom maanaam Sëñ Abdou Karim Mbacké dan naan daa yor jikko yoo xamante ni boo seetloo sax maa ngi koy wax ci single bi maanaam li nga xamante ni yonent bi moom la woote woon mooy li newoon ci yonent bi mooy jikko yu rafet yi li ko suñu borom taggee ni ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim Sëñ Abdou Karim Mbacké nag boo seetee moom loolu la yeesalaat ndax tey ji bëri na ñi nga xamante ni ñoo ngi yor ay këll doon ay Baay Faal ay jamono si ginnaaw ñoo doon agressé nit ñi ba am yenn melokaan yu yéeme tey jii Sëñ Abdou Karim Mbacké ñooñu la récupéré def si ñoom jikko yu gën ñoo xamante ni boo leen gisee foog ni sax si daara lañ yaroo waaw ñun nag lu ñu boole daanaka dañoo bokkoon koñ golf moom Sëñ Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallou dëgg la dañoo bokkoon koñ golf daanaka li ma booleeg moom sax am benn daara bu ma sot am àjjuma côté këram Sëñ Abdou Karim Mbacké bis boobu noonu daara bi maa ko tàmbali sikar si maa tàmbali sikar si daanaka li may sikar yëpp naka de moom Sëñ Abdou Karim Mbacké moom moo doon teewlu moom ma doon teewlu ba ba nu xëyee si la yónnee jëriñ Moussa Ndour mun ko tout tànk bi moom sikar dem wol ma ko maa ngi fàttali ko ñu ngi fa dem samedi ay 11h ay 11h suba fan fa dem mu ñëw ne ko kon kii mooy Baara mu ne ko waaw mu ne ma démb de suuf seddu lool dégguma lu dul sa baat nga jàppoo ko laa ilaha illallah rek waaw mu ne ma mën nga taxaw fee dem si karal ma dem taxaw di yëkkati turu yàlla wi
mu ne ma nii rek nga ko jàppee woon démb de. waaw te dinañ la dégg yàlla nga gudd fan. ndeysaan waaw ba noonu daal ci laa yeesloo ci moom maa ngi gënoon dut tànk. ndeysaan ba fu ma mosoon dem ci kër gi li muy nekk golf yëpp. su ma ñëwee damay biral turu yàlla mu ne xajal leen ko mu ñëw. ndeysaan waaw. loolu day taw feex dëgg la sëñ Bara maa la ko wax yow day ndeysaan ñëpp dinañ la dégg. dem Cheikh Abdou Karim wax na ko. noonu rek lay demee. waaw sëñ Bara yow ak fii màggal gi toll nii. màggalu Serigne Touba gi ñu ngi ci wàccaay wi. daanaka boo xoolee ay 23 jours ñoo ci des wala 24. daanaka yëgsi na. yéen nan ngeen koy waajalee fi mu toll nii ak sang bu tedd bi. maanaam ci wàccaay wi waaw. waaw màggal de moom daanaka boo nee màggal rek mooy yitey murid yëpp. waaw mooy yitey murid yëpp fi mu ne nii dañuy nekk ci jéego yi daanaka wàccaay ci wàccaay sas yi la ñuy nekk ak yooyu. waaw ci waajal sas yi at li jëm ci màggal gi. waaw daanaka ci loolu daal lañ nekk. am na mbokku taaliba yoo xamante ni ci bëri avant màggal gee teew sax donc dañuy jiitu. ndeysaan wax dëgg dañuy jiitu ji yeesal bërëb beeg. waaw di teeru gaño gi ne ca liggéey bi. waaw noonu daal noonu koy waajee at murid yëpp at tamit waajal ay bernde rek. waaw waajal ay bernde ni ko Serigne Touba woote dem dañu kuy sama mbég di sa mbég ne wal santal la ma yàlla. waaw ñun noonu képp lañ koy waajee daal. akasa fas yéene cee liggéey Serigne Touba rek. akasa wax nga dëgg ku sama mbég di mbégam. ñëwal sant la ma yàlla. li ko dale ginaar ba gëlëm lu ci waayam na ko def la Serigne Touba wax ñu doon ay ndaw maanaam comme ni nga ko waxee nii Cheikh Abdou Karim di ko waajal keneen ak keneen di ko waajal di ci profité di ñaanal suñu xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te gën a wér ndigalam yi mu joxe itam bëggoon naa ñu sànni ci tutkaat doog di wéy mooy mbas mi nga xam ne daa tàbbi ci réew mi te ñuy ñaan ci jëmmi Serigne Touba mu jëlee ko fi te mu gaaw lool waaye itam bu ñu fàtte ni xalifa général des mourides dafa wax ni nañu jël matuwaay yi nga xam ne moom la état bi daal di joxe daal di santaane maanaam masque yi gel yi buñ ko fàtte waaw loolu yëpp dafa bokk ci wàccaayu màggal gi waaye ku wax màggal xam ni sant la maanaam bég tey bégle la waaw maanaam loo wax ci loolu looy digal sa mbokki taalibe yi nga nekkal ci wàccaayu ci pour jël seen matuwaay yi masque yi gel yi ak yenn bagage yi nga xam ne moom la xalifa bi wax waaw foofu moom maanaam murit moom ndigal dëgg la waaw te ndigal jafe te am na loo xamante ni sax yow foog na doomu aadama sax sa xel la ko war a may ndaxte da doon na ci jamono joo xamante ni jamono maanaam crise sanitaire la ñuy wax dëgg la tawat moo am mbas moo am te foog naa ku nekk loolu moom laataaga sëriñ bi di wax sax yow war nga see mën a bàyyi xel dëgg la war nga see mën a bàyyi xel ndax te fagaru moo gën ngay faju rawatina ñu jëm foo xamante ni dëgmal bis boo xamante ni mbooloo fay daje màggalu Tuubaa moom àdduna fay daje waaw kuy li may ci soññaat ñëpp rek di ko tàmbalee sa bopp kuy dem rek na nga ci waajal sa bopp waaw li faculté fi sëriñ bi wax yëpp muy masque yeeg waaw gel hydroalcoolique yeeg yëpp nga waajal sa bopp xam ni tamit yow yaa war a aar sa bopp tamit aaraalal ñeneen dëgg la ndaxte rawatina ñu ñi nga xamante ni ay ndaw lan dëgg la amaana sax tawat gi ñun mën nañoo dal te duñu andil yenn gàllankoor yi waaye tamit ñuy bàyyi xel suñu waajur yi nga xamante ni ñoo ne ci kër gi wax nga dëgg nga xamante ni seen hygiène seen santé mayu leen tamit ñuy yor yenn tawat yi wax nga dëgg loolu am na solo ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax loolu am na solo lool waaw wax nga dëgg noonu lañ ko war a defee te jëfee ndigal li ndax mburit lu dul ndigal du ko jariñ lu dul ndigal du ko jariñ kon sëñ Bara maanaam fi mu toll ni dañuy jàll ci yëf yi mooy nan la sëñ Bara nekkeek mbokki taalibeem yi ak nan lay dundee ak li muy def muy sikkar si muy def nan la koy dundeek jaam ñi bu demee ci tànt ak yu demee noonu ndax am na ci ay gàllankoor wala bi muy tàmbali metti na wala fi mu toll nii ba tey yaa ngi daj gàllankoor yi wala yëf yi mu ngi woyof ak yu demee noonu waaw maanaam xam nga dañoo bokk loo xamante ni mën na koo séddee mën na koo séddoo ndaxte avant tout dañoo bokk Serigne Touba doonoo bokk Serigne Touba te bokk li nga xamante ni moom ci la ñuy yëngu man ci karkat képp koy tudd yàlla rek dama lay jàppee sam bopp ndeysaan wax nga dëgg waaw li may yéene sam bopp rek moom laa lay yéene waaw xam nga maanaam dañ ko war a teg cadre jaamu yàlla dëgg la si kar si dañ ko war a teg cadre jaamu yàlla cadre liggéeyal Serigne Touba dëgg la waaye léegi jamono tamit day dox ak tamit kii bi su dugg commercialisation bi ci am léegi commercialisation bi ci am léegi tax na ba léegi sax gars yi dañ ci boole yoo xamante ni bokku ci te amaana yoo xamante ni mën na ñàkk ci loo xamante ni liggéey Sëñ Tuubaa la dëgg la liggéey Sëñ Tuubaa la man moom wax dëgg yàlla képp ku ma si gis ma daje yow tànt ak lépp dinaa la jox wàcc waayu mat waaw jàppee la daal ni sama bopp waaw fi ma yéene sama bopp tamit àgg ci sikars rek faraa la yéene waaw sikars si tamit daanaka xam nga tout début est difficile dëgg la dëgg la tàmbali day metti tàmbali moom day metti dëgg la daanaka ba ni
tàmbali daanaka da nga doon bëgg a def single sax day métti lool. dëgg la day métti surtout ñun ay étudiants lañ. day jàng. waaw day métti lool. mais am nañu mbokk taalibe yu sëriñ bi baaxal nag ñoom saa su ne rek dañuy. dañ ciy jàpp waaw dañ ciy jàpp. dañuy yëkkati dañuy am sawara sax nga ni leen damay def single. maa damay def clip ñu yëkkati seen xéewal def ko si. ndeysaan waaw. sëriñ bi daal mu ngi ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax. alhamdulilah sëñ Bara kon maanaam daal bu ñu ko déggee mooy des fois du jafe ci yéen ngeen di génnee single wala ngeen bëgg a def clip tournage ak yooyu gars yi du jafe ci yéen ci comme di laaj yenn xéewal yu bari yeeg yu demee noonu ndax yéen li ngeen di def moom la àdduna yëpp war a def waaw li ngeen di def nii moom la àdduna bi yëpp war a def ndax ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg di tudd yàlla suñu borom rek loolu dafa war ci képp koo xam ni ab jaam nga jàpp ci loolu dafa war bu baax a baax kon dégg nañ li nga wax bu baax a baax léegi dañ lay bàyyi rek nga yëkkatiwaat benn taalifu boobu ngay wax sëñ Moussa Ka Cheikh Moussa Ka sa boobu nga ci def nga may ñu ko waaw ñu daal di dugg ci leneen xad qaala Moussa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi yaa saa'ili an sabaabi taqsiimi yawma xuruuji seyxinal qadiimi min daari tudaa bi Mbàkke baari bi izni xaaliqil baraayal baari xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmati muxtaari fi saxri safar taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki ak ñetti lim bi leewoo su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuy réere bir day laaj ka xam la mu xamul laaj leen mbiru ki leen amal lu kenn amul gumbay njaacaar laa ngi te ngeen ni waddam man ko xamul laajul ko xam xaw ma playam ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko da bu ma ko xul fu laayam nañ jéema toppi yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xami lugalam te jéema roy lu rijaalu laay te jéema roy lu kullu jaani laay alxayri fil muxtaaru laa fi lazinu foosakum daxtaaru xajaakum minal ilaahi nuuru Bamba jago kurwaara sandonooru Bamba jaadat noon ya Yàlla jaara fil baxri wal baxri war naa la daara seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga nooni bon yaa wax nga dëgg waay sëñ Bara maa la ko wax yëf yi neex na lool léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo mais nga waxaale itam projet yi ak gars yi fan lañ la war a xaar fan la ñuy séentu sëñ Bara ak li war a génn waaw jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sant sëñ Touba bu baax ba mu mayee ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim waaw xanaa rek di jaajëfal mbokku internet yëpp nga xamante ni ñu ngi doon suivre chaîne bi di Fàttali TV di jaajëfal bu baax suñu jëriñ moom it sëñ Sidi Diagne ndeysaan wax nga dëgg di borom baax di ko xamante ni depuis ba ñu Sëriñ Tuubaa boole ba léegi benn xar kanam gi rek lañ xam ci moom ndeysaan waaw di murit di ko baax kooku mooy DG waaw DG daanaka saa su ne rek moom daf may soññ ci lii yaa gën a bëgg lii mais amaana tey la ko suñu borom tamit dogal waaw di santati ñëpp rek jaajëfalaat ñëpp mbokku taalibe ma fekk tamit sama mbokku taalibe yi ma bàyyi gox ba nga xamante ni saa su ne ñoom it fu ma am programme ak muy single yeeg di ba ci clip bi wees dañuy bàyyi seen it yëpp muy naaj ak di sedd fu ñu leen woo dañuy ñëw jàpp ci ndeysaan loolu xam na waaw di ci def seen ñaq bu baax a baax a baax waaw di wax mbokku taalibe yi rek ak soppe yi képp kuy bëggee Lamine Bara Zikroulah rek ñu xaar clip bi nga xamante ni moom lañ def ci sëñ Abdoul Karim Mbacké am sëñ Fallou nga xamante ni incha allahu rabbi bien avant rek ci màggal gi nii dina génn bande d'annonce bi xam naa incha allah d'ici une semaine rek dina génn gars yi tàmbali ko yaatal incha allah jërëjëf borom Touba Xaadimu Rasuul jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Bara Mbaye maanaam bëgg nañu lool ci sa teewaay ci Fàttali TV di télé bi comme ni nga ko waxee rek gars yi kon nañu xaar clip bi waaw xaar itam sëngal yi ndax
jeune talent la te am na talent lool ndax nit ñaa ngi koy seetaan nit ñaa ngi koy topp te gars yi bëgg nañu ko képp koo xam ne yaa ngi koy déglu di nga dégg dëgg ndax li mu fi wax nii rek ci sëñ Moussa Ka loolu lu leer nañ la kenn du ko tuxal kon itam sëñ Bara ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal di bég lool ci sa teewaay di santaat itam lool sëriñ bi waaw di bég ci mbokki taalibe yi fi teew yëpp di siyaare sëñ Sidi DG di siyaare mboolem mbokki taalibe yi fi teew waaw mu mel ni di siyaare itam suñu caméraman sëñ Abdoul Hakim moom mi nga xam ne saa su ne mooy fexe ba mu rafet mooy fexe ba nit ñi buñ ñu xoolee di bég ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare itam suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou Ndigal Thioune di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér fi mu toll nii soobu nañ ci yëf yi gaa yi ngi jëndi nag yi ñii dem nañu Mali ñii dem nañu Nouakchott ñii dem nañu Daara ñu ngi ñaan ñëpp ñi dem yàlla na leen suñu borom sàmm te teg leen ci yoonu jàmm ndax màggalu Sëñ Tuubaa gi lu ñu ci def rek lu ñu deful dañ ko amul waaye màggal gi attan na lépp waaw màggal gi attan na lépp Serigne Saliou dafa mës a wax sëñ Béthio ne ko màggal tànk demuñu ba màggal ba ci suba sa nga romb mbedd yi ñu jël ci ay ndawal jàppal ni yeggaguñ ci dayo bi kon màggal gi attan na lépp ñu ngi ñaan mboolem murit bu ci waaj ak bu ci yéenee yàlla na la Serigne Touba yeggale sa yéene nga def ci lu kawe sa njort di siyaare ñëpp di siyaare itam suñu sama mbokki bopp yëpp muy sama waa kër maam Modou Fall Samb di sama turandoo di siyaare sama waajur bu jigéen soxna Kine Ndiaye di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di santaat bu baax a baax di fàttali ndigal yi buñ ko fàttee masque yi ak gel yi kon nañu ko fanoo xam ni dafa bokk ci jumtukaay yi dem Touba kon maa ngi santaat Serigne Saliou di ñaan mu yàgg fi te wér sama waajur bu jigéen nag jamono jëpp dafa xawoon tawat waaw di wax ma ko taalibe yëpp ñu fasal ko jànkatu xasida ak ñëpp mu gën a am tawfeex ak ça waaw daanaka tawat sibiru moo ko xawoon sonal waaye mu gën am tawfeex baax di ñaanal mbokku taalibe ñëpp gën ko fasaaleel waaw mu am tawfeex te yàgg fi loolu te wér ak ça te moom yàggam sunu njariñ ndeysaan wax nga dëgg suñu waajur boobu kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér waaw boo tax na noonu la ñuy tàggatoo ak mbokku taalibe di leen wax ngeen abonné aimé te partagé suñu chaîne bi nga xam ne mooy Fàttali TV jaa ngeen jëf. cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. romb ñépp tànn la def ni nga mel sëriñ bi la saf. cant gi ku nekk la war waaye nag yow la gën a war. yow mi xel yi jàppul.